ndax def googu moom moo waral ba saa boo daan am sa soxla ñëw di ko ñaan lu Baye Jibi xam nga lu mu lay wax ku ko tee am dee maanaam kenn mënu koo teree am loolu nag sëñ Cheikh Fall moom moo ko def ci moom ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor li ko murit bi waxee léegi li génn léegi mooy sëñ Cheikh Fall bu ko kenn roy ci baatin lu wér la dafa am loo xam ne moom moo ko indaaleel boppam ndax sëñ Cheikh Fall nañ xam ne ba muy feeñ jamono ba muy feeñ bañ xamee ne sëñ Cheikh Fall mii dina ñëw jamono yoonu murit amagul ñëpp dégg nañ ni ko sëñ Mor Mbaye Cissé waxee daf ne damaa ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor dem ci sëñ Mor Mbaye Cissé ñu nuyu sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Mor téye loxo sëñ Cheikh Fall Baye góor ne ko sëñ Cheikh xam naa la bu yàgg mu ne ko noo ma xamee mu ne ko sama maam góor gi Ndiassy Cissé bi jur sama baay ba mu fi ne yoonu murit amagul sëriñ bi wooteegul waaye ba mu duggee xaloo ba génn dañoo woo ñun njabootam gépp ñu dajaloo mu ne ñu dana am ku woote ku tudd Ahmadou ñu ne tekk ab diir bu yàgg mu ne ki kay wane Ibrahima la tudd mooy sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall ñu ne tekk diir bu yàgg mu ne Ahmadou moomu ak Ibrahima moomu ñaari ñi leen di njëkk a wuutu Moustapha la ñuy tudd muy sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Modou Moustapha Fall daan ne te ñaari Moustapha yooyu ñaari ñi leen di njëkk a wuutuwaat Cheikh la ñuy tudd muy sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Cheikh Fall Baye góor kon koo xam ne biñ ko waa jamono di gis ci ñi xam dara ñëwagoo jamono kon kooku saa buy ñëw dina indaale may boppam ak sañ-sañi boppam yoo xamante ne bii da ci sañ a def di ci sañ a dindi te kenn du ci man dara loolu nag bu ko jëlee ba boolewaat kook li nga xamante ne bii moom la Cheikh Ibra tabbilaat ci biiram ku yàlla mas a yebal jamono du sa morom kon loolu day loo xam ne lu mat a bàyyi xel la te sëñ Cheikh Fall loolu moo na ci moom loolu nag na ci moom la jëlaat ci lenn tàbbal ci Baye Jibi tur yàlla wi tawfeex jooju it ci sëñ Cheikh Fall Baye góor moo law ba ci Baye Jibi waaye tawfeex gi nga xamante ne bii moom la ci Baye Jibi am mooy tur yàlla wi ko sun borom dimbalee ndax du yow yaay doon jàmbaar rek ba bëgg koo def déedéet dan la ci dimbalee ni sëñ Cheikh Fall Baye góor dimbalee woon sëñ Njaga Jóob Baye Njaga Jóob Njaga jugal taxaw ta wax mu jaare fa wax ba 1971 ba ni mu fi jógee ci 2020 bii noonu la dimbalee Baye Jibi ci tur yàlla ba ni mu fi bàyyi ko nga xam ne tur yàlla wi ñëpp foo dem kullu Baye Fall gépp laa wax nag buntu kër Cheikh Ibra yëpp foo dem tur yàlla mooy seen alal ñi ngi dund tur yàlla wi te tur yàlla woowu foo dem ñu koy dund da nga naan nañ déglu Baye Jibi te loolu lu ko waral sëñ Cheikh Fall Baye góor sëñ Cheikh Fall moom moo xamoon martabay tur yàlla darajey tur yàlla ak lan mooy yàlla maanaam dund yàlla gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Fall Baye góor doon dund maanaam sëñ Cheikh Fall Baye góor fi mu tegoon sun borom ba lu yëngatu mu yéem ci sun borom xam martabay tur yàlla xam lan mooy tur yàlla ba ay kilifa dañ daan jógee fu ne ngir lan tur yàlla boo xam ne moom la ñuy wér di sun borom wan leen ne leen kenn moo leen ko mën a jox muy sëñ Cheikh Fall Baye góor kon kooku xam na martabay tur yàlla moo waraloon mu dajale kuréelu tur yàlla googu daan leen berndeel daan leen jox yitte daan leen faggul loo xam ne moom mooy seen yitte ngir rek ñu mën a teewlu tur yàlla wi ndax luñ war a teewlu la kon loolu mooy li nga xam ne mooy dëggi maanaa bi kon ñi ngi ñaanal mboolem murit diñ bokkal kër gi di leen ñaanal saa borom defal leen tawfeex bu baax a baax di gën a ñaanalaat sunu Baye Jibi Diouf saa borom dolli ko ay ngërëm bu baax a baax waaye di gën a ñaanal sëñ Cheikh Fall Baye góor saa borom dolli ko ay ngërëm defal ko tawfeex bu baax te yàggal fi mboolem njaboot gim fi bàyyi nañ fi yàgg bu baax a baax barkeb Cheikh Fadilou Fall doolay Cheikh Modou Moustapha Fall Falilou di ñaanal ñëpp ak Cheikh Fall